بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي بموي جروم ينتلو waxtaan wi ci waxtaan yi ñu jagleel ndaka lañuy def ba doon xaritu yàlla ci waxtaan wi weesu ñi ngi woon ci ne xaritu yàlla li ko gën a mën a joxe mooy nga yokk sa mbëggeel ci yàlla rëy yàlla noo ko bëggee rek ni la lay bëggee wépp melokaan wu baax wu rafet wu ñuy tagge nit bay ba nga xam ne ci borom bi tabaraka wa taala la gën a yell borom bi tabaraka wa taala dafa doon ku baax lépp luy ak mbaax rek ci moom la daje tey xoolal nit ku xam ne nit ku baax la nit koo xam ne ay jikkoom dafa rafet xoolal ni muy yomba xaritool bu dee ne yow it say jikko rafet na ku baax nga loo ko defal day rëy ci moom te loo ko bëgg rek moom it dana koy delloo tey boo gisoon nit ku baax koo xam ne ñépp a ko naw da ngay gis ne boo ko waree mbëggeel gu dëggu moom it dalay fay mbëggeel gu dëggu te mbëggeel googa bu ngeen ko séqee loo ko ca wan ñett dana la ca wan fukk ndax ak baaxaayam ak ci jikkoom yu rafet waaw bu dee ne doomu aadama bu baax moo mel noonu kon nag borom bi nga xam ne moom moo gën a mat képp kuy mat moo gën a baax képp kuy baax moo gën a sell képp kuy sell kon boo ko séqeek moom moo lay gañe fopp loo ko bëgg mu ne la maa lay fuuf dana la ca dolli lu bare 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 lu kawe sak njort ñu tolloon ci ne mbëggeel googu li koy yokk mooy nga xam kan mooy borom bi boo ko réeree yiw wu bari dalay doo ko mën a xam ba di ko wut waaye boo xamee kan mooy yàlla wallaay kon mbir yu bare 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 da nga ci góorgóorlu ndax xam gi nga xam yàlla yàlla borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ay turam mooy alxani mooy moom dafa woomal dafa am ba lépp luy am rek ci loxoom la nekk moo tax lépp lu nekk ci asamaan ak suuf lañ xam ak lañ xamul lépp moom borom beeku moom amul kenn nit kuy am lam am tuuti na bari na lu dul ne borom bi moo ko jox xoolal kaw suuf tey ñaata la fi def ci or ndax kenn fay na ko ci dërëm pour mu def ko déedéet moom soxlawu ko de ñaata la fi def ci pétrole ñaata la fi def ci ay xeeti mbir yoo xam ne yu am valeur la yoo xam ne tey ku ko doon xayma ci xaalis lam war a mën a jar chiffre ba koy tudd lim ko rek dafay laaj jël sa temps bu baax a baax ay minutes yu bari ci nga koy tudde te moo ne àdduna bii de boo ko comparé ak alaxira day mel ne du dara lii mu jëkk ci àdduna yépp
ka gën a néew kër ci àjjana am na ca lu toll ne fukkam ka gën a ñàkk laa wax ci àjjana lim am na lu toll ne àdduna bii lépp fukkam kon àdduna du dara boo ko comparé ak àlaxira subhanallah ki def loolu lépp ndax am na kenn ku ko ci fay ab dërëm ndax soxla na ci kenn fay ko ci dërëm déedéet kii mooy alxani ku woomal ki kon yow bi nga jógee ne da ngaa bëgg a xaritoog borom bi xamal ne ki ngay xaritool moo ëpp doole képp kuy am doole moo gën a riche képp kuy riche mbokk yi toujours damay wax ne da nga gis nit koo xam ne ndeysaan bu gisee borom alal day daw ci gannaawam ndax lan kii ku xaritoog moom mën na laa jox ci lim yor bu gisee kilifa goo xam ne yàlla da koo jox daray àdduna muy daw ci gannaawam ndax lan kii ku xaritoog moom mën na laa fal poste ndeysaan ndekete wóoti kii muy tuddee borom alal yorul dara ku ñàkk la moo tax yàlla ne yàllaay ki woomal yéen ñi ñàkk yaa ayuhan naas antumul fuqaraau ila allah yéen da ngeen a ñàkk de da ngeen a aajowoo borom bi wallahu huwa alxani yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki am ki woomal ndeke kon kooku li muy téeli di daw ci ginnaaw alal borom alal boobu di ko si booru ay bu fekkoon def na effort bu ni toll jëm ci borom bi kon dana am xaritoog borom bi te bu amee xaritoog borom bi am na xaritoog ki woomal nag ki nga xam ne moo am lépp te ñàkkul dara waaw borom alal bii nit ki daw ci gannaawam ngir am dara ci lim yor xanaa xamoo ne boo ko ñaanoon tuuti bu la koy jox xol ba du neex bu ëllëgee boo ko ñaanaatee mu ne kii ak a gàtt xel bu ëllëgee boo ko ñaanaatee mu ne la cim du la jox te dalay bañ parce que lim yor dala koo gën a aajowoo dëgg la yow gis nga ne bari na waaye moom de xam na ne bariwul ndax bu xoolee tuuti dana gis ku ko ëppale 3 yoon ba juróomi yoon bu génnoon rek dana gis ne moom lim yor am na koo xam ne moom lim yor mutul 1% ci la kooka yor mu xam ne yorul dara kon effort ba nit kii di def pour am xaritoog kii ngir am dara ci lim am bu ko defoon day am xaritoog borom bi tabaraka wa taala moo tax xaritoog yàlla boo ko xasee def wallahi ñàkkatoo dara ndax dangaa xaritoog ki am dangaa xaritoog ki moom lépp dangaa xaritoog ki joxe lépp kooku kon ko aajo woo yow booba loo soxla xanaa xamoo ne sa xarita ko yor bu ko neexee nag téye ko yow mu nattoo la nga ñàkk mu nattoo la nga dund gu metti mais borom bi nekkul ne ay xaritam fii la leen di faye de nekkul ne fii la leen di dana leen teral fii sax waaye nag du obligatoire mu tere la leen alal fii fam leen di xaaree mooy buñ ñëwee ba ca moom keroog la ñuy xam lan la leen dencal keroog la ñuy xam kiñ xaritooloon ne moom mooy alxani mooy ko am ki dëgg nag keroog la lay jox ba nga tiit ni waaw subhanallah dana la jox loo foog ak loo foogul dana la jox ba nga jaaxle kon borom bee jara xaritool loolu boo ko xamee dana tax nga doylu ci mbindeef yi te fopp sa xol bi nga wékku ko ci borom bi tabaraka wa taala dana tax li mbindeef yi yor yépp duutul rëy ci sa bët bii nekkatul ni moo lay itteelit nga jëm ci borom bi tabaraka wa taala fas yéene am xaritoom xam ne moom ku ko am ñàkkatoo dara fii ma profitoo ci ñi nga xam ne dañuy jàng ba xam luy alquran ak sunna xam la yàlla bëgg xam la yàlla bañ ñu war a taxawaayu yonent yi ñëw jottali ko seeni xeet
loolu du jëf ji yàlla gën a bëgg ci lu muy bëgg ñu man cee profitoo ba yàlla bëgg leen ci amuñ dara luñ jënde loolu lu dul benn borom alal bu toog fee benn borom ngóor gu toog fee benn borom daraja bu toog fee di leen digu kër fee wala oto fee wala yu mel noonu fee ngir lan ngir ñu rafetal ko ay bidaa ngir lan ngir ñu wooteel ko ci ay bidaa ngir moom réeral gam bëgg a réeral nit ña wala caaxaan yam bëgg a taxawal ñoom ñu ànd ca di ko rafetalal nga xam ne ñoom ñoo ñu jàng ñoom la ñuy def ñoo doon ñi leen di campagnal nit ñi di leen ci tuddali aaya ak i xadiis ñuy dugal nit ñi ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo aaye subhanallah ma ne ñooña moo ndax dañoo xamul màggaayu borom bi ak woomalam bu dee koom rek la ñuy wut ak a neexoon ñu xam ne borom bi mooy alxani mooy ki am lépp te soxla wu ca dara te wallahi buñ dawoon jëm ca moom dana leen jox bañ doyal ba nga xam ne sax ñooy yilif ñooñu di leen koromp waaye nag wa man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim ku yàlla doyadal ku yàlla namba doyadal kenn mënulaa teral ñu daal di jënde lu tuuti loolu ñu leen di jox ñu jënde ko seen alaxira buñ demee duñ fa am dara duñ fa fekk dara daa bokk ci turi borom bi tabaraka wa taala mooy al-latif yàlla dafa am ñeewent ci jaam bi ñeewent googu mu am mooy tax léeg-léeg sax dana la doxalal ci say mbir defal la dogal boo xam ne yow boo ko xalaatee sax da ngay jaaxle ci ñeewent gi yàlla ci am ci yow nga gis koo xam ne lii muy wut baaxul ci diineem bu ci jotoon àllaaxiraam alkula yàlla téye ko tëjal ko buntu booba mu telli ca ba sonn jàpp ne moom mbiram yàqu na ndekete woote mbiram baax na bu demee ba mënatu koo am yàlla ubbil ko beneen buntu boo xam ne loolaa baax ci àllaaxiraam mu daal cay am lu gën lam doon wut te bu àllaaxiraa léppam gën a baax yàlla mooy kiy def loolu te bu koy def du la tàgg du la ko yëgal mooy al-latif nga gis koo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa namm mu àgg ci ay garaad yu réy ci àjjana mu daat koy teg benn natt bu ndaw boo xam ne dëgg la moom bu ko tegee jamono bi mu ko teg moo xam dafa feebar moo xam ay problème la moo xam dara dana metti ci moom dana tilli dana jàpp ne moom yàlla xanaa da ko bëgg a mbugal fekk déetit borom bi dafa al-latif la fa mu bëgg nga àgg fa sa jëf mënu la faa àggale borom bi dalaa bëgg a yëkkati ku gaaw goo xam ne yow sa jëf mënu la fa àggale léegi nu muy def dalay teg tuuti natt booba nga muñ ko mu ne la nag innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab ñii muñ dama leen di jox seenu pay te duñ ko réglé maanaam du ma naan benn ñaar ñett def nga benn jox naa la ñaar déedéet bi ghayri xisaab laa koy joxe bu ko defee rek mu tibb fa ko neex rek comme que dalaa bëgg a yëkkati rek mu ne la cas rek teg la fa mu la bëgg a teg ci natt boobu mu la tegoon nga muñ ko rafet kooku ci lutful yàlla ci la ko defe subhanallah boo dee xool yàlla nim ñeewantab jaam xoolal jaam ba nekk ci ak réer nekk ci ay bokkaale nekk ci yoo xam ne bés bu ca faatoo musiba am yàlla ci ñeewantam mënoon na ko caa bàyyi mere ko ba mu faatu ca waaye yàlla da koy daal di tegal léeg-léeg ab dogal boo xam ne jaam ba dana jóge place sàngam dem place sàngam déglu fa waxtaan sàngam wala mu déglu fa kuy firi aaya alquran sàngam mu daal cay doxe daal ne kon kat man ndekki man lii aaya bii wax man moom laa doon dund bokkaale gii aaya bii wax moom laa doon dund wala bidaa bii yonent bi aaya fii moom laa doon dund kon nag daal cay jóge daal di tàmbale di sàkku xam-xam tàmbale di góorgóorlu ci li yàllay digle ak li yonent bi digle ëllëg mu faatu daal dugg àjjana ana kan moo ko defal
noonu dogal bi noonu borom bi tabaraka wa taala ak a ñeewent yàlla nañu yàlla may ak ñeewentam yàlla nañu yàlla jox ci ak ñeewentam ak mbëggeelam yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk